mbokk yi dal leen ak jàmm fii si Mahmoud TV te ñoo ngi bëggoon dalalaat ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ñu gën ko miin si Cheikh Tidiane Ndao ngir mu nettali ñi histoire bi di histoire Karbala yow muy seetaan vidéo bi bu dee abonné goo ñoo ngi lay fàttali ne nga abonné waaye tamit bu dee abonné woon nga ñoo ngi lay ñaan nga partagé rawatina di ñëw ci commentaire yi ndax loolu dina dooleel kër gi di Mahmoud TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين mbokki jullit yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si ànd ak yéen ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu fas yéene mottali suñu waxtaanu Karbala tabarakallahu mu mel ni bis bi ak xew-xew bi di boom gi ñu boom sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Seydina Xuseyn mu ngi xewe ci barab bu ñuy wax Karbala ci réew mu ñuy wax Iraq tabarakallahu ca Kufa mu mel ni mu ngi amee ci weer wi ñuy wax weeru Tamxarit ci fukkeelu fan ba mu di bisu Tamxarit moo tax kaana yawmu Ashura yawma najaatin wa yawma tadxiyatin wa jihaad bisu Tamxarit bisu mucc la ndax histoire jàngale na ni yonent yu bari ci la leen yàlla teggil seeni nattu ci la ñu génne Seydina Yuusuf ca teen ba ci la génne itam ca kaso ba ca la suñu maam Ibrahim muccee ca safara wa tabarakallahu ci la Seydina Muusa génne Égypte jéggi baxru Qalzum Seydina Ayub ci la wéree ca feebaram ba tabarakallahu soo ko dee topp yonent yi amoon nattu yëpp ci la leen ko yàlla teggale kon bisu mucc la bisu sacrifice la ndax ki yàlla gën a bëgg mu di soppeem tabarakallahu ñaar ñi mu gënoon a bëgg ci ñaari bis yi la leen ñàkk muy Seydina Xasan ak Seydina Xuseyn mu ngi leen ñàkk ci Tamxarit kon sacrifice la ci famille bu mag tabarakallahu ñu ñàkk ñaar ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ñoo di ay parfum xet gi gën a neex mu leen di xeeñtu ci àdduna ak àllaaxira mooy ñaari jëmm yooyu ci Tamxarit la leen ñàkk nee na itam sopp na leen cofeel goo xam ne mu ngi ñaan képp koo xamante ni rek sopp nga ko moom yonent bi nga soppal ko Xasan ak Xuseyn wax na itam ne ñoom ñaar nee na ñooy sangu bépp waxambaane bu dugg aljanna
inna fi qissati al-Husayn ma'asiya. histoire Seydina Husayn boo ko dee topp sa xol dafay jooy toujours, ndax dafa bëri tiis ak naqar, ndax fokk mu laal sa pas-pas. ana kan moo di Seydina Husayn mi ñu war a waxtaane, wala boog mi ñu doon waxtaane booba ba léegi. Seydina Husayn baayam moo di Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne ñu ngi koy dàkkantalee Haydara ngirum njàmbaar. Seydina Ali Abu Talib moo ko jur. Abu Talib ak Abdallah Abdul Muttalib moo leen jur. Abdallah jur Seydina Muhammad, Abu Talib jur Seydina Ali. kon Seydina Ali frère la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doomu baayam la ndax seeni baay bokk. yonent bi jël doomam ji mu gën a bëgg muy Sayyidatuna Fatima, nga xam ne daan na wax ne dogit la ci man, mu may ko Seydina Ali. Seydina Ali am ca Xasan, taawloo ko teg ca Xuseyn. mu mel ni lu jóge ci soppe rek soppe lay doon, lu jóge ci Fatima rek yonent bi bëgg na la, lu jóge ci Seydina Ali rek yonent bi bëgg na la. yàlla may ko ci sët, tabaarakallaahu, ñaari sëtam yi mu di Xasan ak Xuseyn, fam leen tegoon tegu fa kenn. kon Xasan moo di mag, Xuseyn topp ca. ñu bari dañuy wax ne taawul ay cheikh lañu, waaye duñu cheikh, li ñu magantee nag moo bariwul. Seydina Xasan moo doon taaw, wante yàlla dogal bi baayam làqoo, fekk mu ngi làqu ci xew-xew yu metti. booba jullit ñi ñu ngi reyante ci seen biir, ndax seen baay xilaafa deret la, ndax li ci dee ci jullit kenn xamul nu mu toll. loolu la ko yàlla nattoo. daje na ak suñu yaay Aïcha ca maarakatul Jamal, deret ju bari tuuru na fa. mu dellu daje Muawiyatu bnu Abi Sufyaan ca maarakatu Sifayn, deret ju bari tuuru na fa. mu daje Xawaarij ci Nahrawaan, deret ju bari tuuru na fa. mujj gi moom Seydina Ali dañu ko boom muy julli ji fajar. lu jiitu muy génn àdduna nag dafa dajale doomam yi dénk leen ñu jàppante ci seen biir, ndax moom yàlla dafa dogal la mu jur ñooy njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo di ahlu bayti rasul. yonent bi desewul woon ci kaw suuf lu dul li Seydina Ali jur ak tabarakallahu Sayyidatuna Fatima. tabarakallahu donte am na ñu jóge ci Sayyidatuna Zeynab. mu mel ni Seydina Ali dénk na leen ñu jàppante ci mbokk, yërëmante. wax boobu tedduwuñu ko ba ñoom ñaar ñëpp li ñu làqoo. jàppante noonu jàppante bu wér, kenn ku ci nekk di sa moroom. Seydina Xuseynu musta weddi magam, gëm ko, bëgg ko, sopp ko, déggal ko, topp ko nag. mu mel ni keroog bi nga xamante ni Seydina Ali génn àdduna, jullit ñi ci Xijaaz jaayante nanu ak Seydina Xasan ne ko yaa ñu doy comme amirul muminin. booba itam boo demee Cham, tabarakallahu, am na beneen buuru jullit bu fa nekk bu tudd Muawiya. mu mel ni kon jullit ñi division am na seen diggante, ba léegi ñu ngeek ñaari
buur bii buur mu ngi Sham am na jullit ñu ko topp bii buur mu ngi Makka tabaarakallah mu ngi Medina wala boog mu ngi Irak ci Kufa am na ñu ko topp ndax Seydina Ali bi mu jëlee xilaafa gi daf ko toxal jëlee ko Madinatul Munawwara yóbbu ko Irak ca Kufa Seydina Xasan itam foofa la faloo fa leen ko fale waaye comme Irak yi ay warkat lañu ay nitu fitna lañu ndax nitu àdduna lañu tabaarakallah Seydina Xuseyn jiite na leen juróom benn weer am nañu wax ci histoire ne yonent bi waxoon na ne xilaafa gi sama gannaaw ñi may donn su ma amee fanweeri at ci kaw suuf daañu jeex keroog bi Seydina Ali karamallahu wajhahu di génn àdduna booba la yonent bi di soog a am fanweeri at ci biir suuf mais bi ñu góomee Seydina Ali fekk na mu des juróom benn weer mu mel ni Seydina Xasan da doon yeggaleel baayam juróom benn weeru xilaafaam yi des moo tax ba mu jeexee mu gis ni jullit ñi ànduñu te àndul jullit ñi moo gën a nekk farata kenn ku nekk topp sa intérêt personnel mu daal di ñaan Muawiya ne ko nanu toog waxtaan ndax li ñu war a xool ñun ñaar ñëpp mooy intérêt l'islam ak intérêt jullit ñi ñu xool itam li yàlla bëgg te li yàlla bëgg moo di ànd tabaarakallahu ne ko ñaara am su fekkente ne sama xaq la ci ne man maa war a nekk xalifa jiite jullit ñi àq boobu nga xam ne maa ko moom sama yelleef la jox naa la ko ngir jullit ñi ànd nekk benn te wutuma ca lu dul yoolu yàlla ak a jafe nit mën na tabe ci lu nekk ba mu des tabe ci ndombal tànk ak daraja ak a jafe waaw ku wutul yàlla rek mënuloo ko am da ngay gis bu élection jotee tabaarakallaahu ku ne yaa ngi wuti sëriñ bu la ñaanal lu ne nga def ko ci alal ñi mu jaral leen ñu jël ay liggéey di suul ci bàmmeel ak lu ne ngir rek am ndombal tànk Seydina Xasan moom loolu gisu ko moom yiwu yàlla rek lay wut li mu bëgg muy jullit ñi ànd nekk benn li mu bëgg mooy lislaam bi am ndam kon wuute naag Muawiya moo gën Muawiya fuuf bokkuñu te duñu bokk mukk te kenn du leen tëkkale mu ne Muawiya Seydina Muawiya ne ko in kaana alxaqu lii fa inni tanaadaltu bihi laka ibtigaa ma inda allah mu ne ko wa in kaana alxaqu laka fa laysa lii an unaadiaka mu ne ko ñaara am bu fekkee ne lii sama xaq la maa ko moom kon li ma moom may naa la ko ci xol bu seddu guy ngir jullit ñi ànd nekk benn su fekkente ne nag yow sa xaq la yaa ko moom kon nag aw ma droit aw ma benn sañ-sañ di xëccoog yow ci loo xam ne yaa ko moom sa xaq la daa di jaayanteeg Muawiya ne ko bis ni ki tey nangu naa ne yaay xalifa jullit ñépp topp ko ca loola moom Seydina Xasan jaayanteeg Muawiya mboolem saxaaba yi daa di jaayanteeg Muawiya ña bañoon ñépp mujj topp Seydina Xasan wa summiya dalika al aam aam al jamaa at moomu dañu ko mujj tuddee atum mbooloo ma ndax ñëpp ànd nañu gannaaw xew-xew yu rëy yoo xam ne xew na gannaaw ba ñu reyee Seydina Ousmane ci tàqaliko jullit ñi
xawaarij yi jaar fii, Banu Umayya jaar fii, tabaarakallaahu Banu Hashim jaar fii, deret yu bari tuuru ci. Seydina Xasan moo réparé tabaarakallaahu yàqu-yàqu boobu te yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam waxoon na ko bi muy nekk xale tabaarakallaahu ne xale bi day am na lu yàqu ci lislaam bi waaye ci moom lay defaroo. mu mel ni Seydina Muawiya la mu signé woon ak Seydina Xasan mooy bu fekkee faatu na Xasan di dund kon Seydina Xasan mooy nekk xalifaam gannaawam, loolu la ñu d'accord wante mu mel ni Seydina Xasan li mu siñante woon ak Seydina Muawiya mooy su Muawiya làqoo moom mu nekk xalifa jullit ñi, wante borom bi subhanahu wa taala dogalul loolu ndax am na yeneen pexe yoo xam ne jóg na tabarakallahu ba ñu boom Seydina Xasan, ndax moom daf di nitu yàlla boo xam ne xamul ay pexe, xamul wor, tabarakallahu li mu xam rek mooy gëm yàlla, respecté parole am, bàyyi lépp yàlla. waaye ñi ko seqal meluñu noonu, ñu fexeel ko ba jënd soxnaam jox ko alal ju bari ngir mu rey Xasan ndax tabarakallahu mu bañ a doon Muawiya bu génnee àdduna di nekk buuru jullit ñi. tabarakallahu soxnaam sos di Jaadatu moo posone Seydina Xasan, moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick daan wax ne loo ne yàlla du ko seetaan na du ko ëpp. ku ne xam na ne dogitu yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam mu di Seydina Xasan, defe naa ne yàlla bu fekkoonte ne aar ak yiir ak protéger farataam la kon yonent bi dara du ko jot, njabootam dara du ko jot. waaye yàlla ci xikma lay dox, dafay mel ni day yàq fekk dafay defar. borom bi seetaan ci xikmaam soxna sa daal di jël tooke daal di posone jëkkëram Seydina Xasan, parfum yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, soppeem ki yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam wax ne moom ak rakkam ñooy sangi ndawi àjjana, jabaram war na ko tooke ko fa maata masmuuman, mu daal di génn àdduna ci poson boobule. tabarakallahu àll bi nag daal di yaatu ci Muawiya ndax gisatul ku muy wujjeel ci bu bëggee jël xilaafa gi jox ko doomi boppam. loola waral ba mu demee ba nga xamante ni ñaaw na njortu ci boppam ci ne xëy na léegi mu génn àdduna, ci la fexe ba ñu jaayanteeg doomam mu di Yazid. wante nag li ci doy waar mooy bu fekkoon sax xale bu ñu yar la ci lislaam su boobaa ñu ne liñ ko jox yeyoo na ko, waaye dañ ko yar ci bakkanam, xamul ci lislaam dara, xamul lu dul bëgg àdduna ak topp àdduna. xam nga wayjur yi yàlla daf leen mooñ ci bëgg seen njaboot ak nu njaboot ga mën a mel. bi nga xamante ni Seydina Muawiya làqu na
léegi Yazid daal di toog waa Sham yëpp jaayanteeg moom. léegi nag ñu ne Xuseyn Muawiya ne man Xasan laa jaayantele woon ci ne su ma génnee àdduna mu doon ma, waaye jaayantewuma ak Xuseyn. foofu itam Xuseyn waxul dara ndax tabaarakallaahu xam na ni magam mooy kilifaam, kon bu ne waaw rek fokk mu topp ko ca waaw ja, bu fekkee waaw ja sax dafa logique, te waawam jooju dafa logique. wante ku ne xam na ne lu ñu signeel Xasan moom la ñu signeel Xuseyn, ndax yonent bi mosu leen a teqatle ci dara, waaye war nañu leen tabaarakallaahu jël xilaafa gi jox ko Yazid. Yazid nag bëgg leen a forcer ci ñu jaayante ak moom. mu daal di bañ moom Seydina Xuseyn nekkoon war nañu sama mag tabaarakallaahu, léegi kay man joxuñu ma xilaafa gi, waaye ki toog damay jàmbure ci moom, duma ko jaayanteel. léegi comme ñoom ñu ngi woon Madinatul Munawwara, Yazid mi nga xam ne moo toog ci force ndax bàyyi ma ko fal doon na li ko xilaafa gi, moo daal di wax gouverneuru Madinatul Munawwara ne ko na nga leen forcé ci ñu jaayanteeg man. fekk booba Seydina Xasan mii dafa lànk ne du jaayante tabaarakallaahu. ak itam fekk boobu Seydina Xuseyn ak Abdullah ibnu Zubayr ak Abdurahman ibnu Abi Bakrin, ñoom ñett ñi ñëpp dañu lànk ne du ñuy jaayante ak Yazid. wante gouverneur bu Medinatul Munawwara mënu leen a forcé, ndax booba gox boobu di goxu Xijaaz te mooy Makka ak li ko wër jàpp Medina, bëgg nañu Seydina Xuseyn mbëggeel goo xam ne def ko fa lu ñaaw du yomb. Seydina Xuseyn daal di jóge Madinatul Munawwara moom ak Abdullah ibnu Zubayr ñu dem Makka. bi ñu ñëwee Makka itam toog fa, waa Makka yëpp jox ko darajaam, jox ko cëram, ndax Abdullah ibnu Zubayr ku ne xam na maqaamaam, ndax Zubayr ibnu Awaam moo ko jur, ba pare Asmaawu bintu Abi Bakrin jur ko, mu bokkoon ci al-Abaadila, amoon daraja lool. wante moom ci kanamu Seydina Xuseyn jàppoon na ne du dara, moo tax diiru li Seydina Xuseyn nekk Makka mësuta xëccoog moom dara, dafa topp ci gannaawam bëgg ko lool, di ko fréquenté guddeeg bëccëg. Seydina Xuseyn nekk Makka jàpp njàmburam, opposé wul kenn, waxul kenn dara, ba bés nag am ay lettre yu koy dikkal yu jóge Irak. mbokk yi ñu bàyyi xel dëkk bi ñu tudd mu di Irak. bu ñu bàyyi woon Seydina Xuseyn ci jàmmam dana dund mag tabaarakallaahu ba génn àdduna te lii du ko dal. wante ñu tooñ ko tooñ bu metti, moo di ne kilifa ya nekk Irak di ko bind ay lettre di ko wax ne ko dimbali ñu nga ñëw, ndax sunna rey nañ ko fi, lislaam bi yàqu na, fii ku baax amatu fi, te ñoo sa baay la woon
ndax sa baay bi mu faloo fii la nekk ak ñun bi mu fi jógee itam ñoog sa mag la woon Xasan ñëwul ñu jaayante ak yow ci suñu bakkan ak suñu alal jàppale la. lettre bu ñëw tey buñ ci tegaatee ñaari fan yeneen juróomi lettre ñëw muy compter lettre yi ba lettre ya bari lool. Seydina Xuseyn nag am yéene pour dem Irak wante mbokk yi Seydina Xuseyn mi gannaaw bi nga xamante ni ñàkk na magam Seydina Xasan ci tooke bu ñu ko tooke ci poson wor bi ñu ko wor Muawiya génn na àdduna Yazid toog na bëgg nañu ko forcer ci pour mu jaayante lànk na dem na Màkka toog fas yéene jaamu boromam ci jàmm opposé wul kenn. tabarakallahu seytaane ñëw na wante waa Makka ak Medine comme fa la kibaaru saxaaba ya ëppe woon saxaaba yu mag ya fa la yaru yonent bi ëppe woon fa la njàngaleem ëppe woon ñooñu xam nañu dara jaam fonk nañu ko lool jox ko wàccuwaayam ndax daan nañu dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma jëlee nañ ci Buxaari yi mu ne yàlla yonent bi daan na ko ñaan ne ko yàlla maa ngi lay xamal ne sama ñaari sët yi bëgg naa leen kon yàlla nga leen bëgg kon cofeelu yàlla mu ngi doon daw ci Xasan ak Xuseyn ndax ñaanu yonent bi. beneen riwaaya ci Seydina Buxaari wax na ne yonent bi daan na wax ne huma rayhanataaya min ad-dunya nee na bu fekkee am naa parfum préféré ci àdduna mooy Xasan ak Xuseyn ñooy sama gët di sama laj ko lañ bi gën a neex. daan na wax ne alxasan wal Xuseyn sayida shababi ahlil janna Xasan ak Xuseyn ñooy sangu ndawi aljanna moo taxoon xulafaa u rachidun yi bëggoon leen daan leen màggal ku ne xam na ne ñoom ñaar gàddaaw yi ñu te ñi gàddaay dañu am daraja ci kaw ñi gàddaayul ndax ñoom ñaar wulida fil madina walam yakuna min al muhajirin ñu ngi juddoo madinatul munawara gannaaw gàddaay gi bokkuñ ci muhajirin ñi te xalifa bu toog bu dee séddale lu jëm ci jullit ñi la muy jox ki gàddaay moo war a ëpp li muy jox ki gàddaayul waaye Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu bu masaan di séddale daan na jox lu ëpp Xasan ak Xuseyn tabarakallahu ngir cofeel ak daraja ju mu xamoon juleen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëmbaloon ba sax amoon na doomam ju ñuy wax Abdullah ibnu Omar moo leen mag waaw sorewuñ ci at nag ay maas lanu waaye moo leen mag bis nee na bàyyi man daal dama gis boo dee séddale cër bi ngay jox Xasan ak Xuseyn muy ëpp cër bi may jox te man gàddaay naa te maa leen mag Seydina Omar ne ko da ngay toog ba am ndey ju mel ni ndey ji ñu am ak baay bu mel ni baay bi ñu am ak maam ju mel ni maam bi ñu am soo ko amee nag ma soog laa jox cër bu ëpp wala cër bu tolloog seen cër tabarakallahu kon Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ku leen fonkoon la Seydina Abu Bakrin ku leen fonkoon la Seydina Ousmane ku leen fonkoon la tabarakallahu kon ñu amoon daraja lanu ci bépp xalifa boo xam ne rek mas nga toog remplacé fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ma yaakaar ne ñoom su fekkoonte ne bàyyi nanu Seydina Xasan kon Seydina Xuseyn
ci diggante Makka ak Medina kon li ko dal du ko dal mukk. tabaarakallaahu. mbokk yi ginnaaw bi nga xamante ni seetaan neen boobule épisode di wax ni itam di sànn yeneen épisode waaye yow mi nga xamante ni yaa ngi door a ñëw si kër gi ñu ngi lay ñaan nga abonné yow mi abonné woon ak ki abonné léegi ñu ngi lay ñaan nga partagé rawatina di ñëw si commentaire yi ndax loolu mooy gën a dooleel kër gi di Mahmoud TV jërë ngeen jëf ba beneen épisode incha allah.